histoire bii ma leen bëgg a nettali tey nag mi ngi daloon benn xale bu jigéen nekkoon histoire bu doyoon waar waaye ñu mën ci jëlee ay leçons yu bëree bëri. histoire bi nag mi ngi amee woon ci benn dëkku village bu nekkoon ci benn dëkku Afrique ci jamono bu yàgg. benn xale bu jigéen bu fa nekkoon bu tuddoon Nogoy. Nogoy nag yàlla daf ko mayoon ab taar bu jéggi dayoo mu rafetoon lool taaru woon lool nga xam ne dëkk ba daal xale jigéen ya fa nekk yëpp Nogoy moom moo fa dàqoon ndax dafa rafetoon loolu macha allah. Nogoy nag mi ngi dëkkoon ak yaayam ndax papaam dafa gaañu woon depuis ba mu nekkee xale nga xam ne yaayam moom moo ko yar. waa dëkk bi nag ñëpp dañ ko bëggoon dëkk bi ñëpp a ko fonkoon ñëpp amoon ci moom confiance waaye ñëpp a bëggoon a di dugalante ak moom daal dafa mal ne moom moo nekkoon staru dëkk bi ngir taar bi nga xamante ne moom la ko yàlla may. waa dëkk bi yëpp tamit kontaanoon ci am ku rafet ku mel noonu ci seen dëkk ba. xale yu jigéen yi nga xam ne ñoom la maaseeloon tamit ñëpp bëggoon nekk ay xaritam nga xam ne ñëpp la nekkoon seeni xarit ñu daan àndandoo daan doxantu ci dëkk ba daan fo daan kaf daan reetaan. waaye Nogoy amoon lu ko jaaxaloon lool ndax malgré taar bi nga xam ne moo nekk si moom rafetaay bi bëgg ko nit yi bëgg Nogoy musta gis koo xamante ne daf ko bëgg wala dafa pare ngir takk ko te xaritam yi muy àndal yëpp ñi nga leen takk benn par benn dem ba xam ne sax ñi muy àndal bareetul ndax ñu ci bëree bëri si ñi mu daan àndal ñi ngi sëyi. loolu nag métti woon ko lool waaye jaaxaloon ko lool ndax moom ni mu rafetee ku ko gis bëgg ko lan moo tax ba tey mënul am jëkkër ñi nga xam ne moo leen dàq sax di ko njëkk a sëyi. xaritam yi daan ko tooñee naan ko xam naa góor ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi dañu koo ragal maanaam dañoo yaakaar ne sax mënuñu ko yor wala Nogoy xeeb na leen ndax buur lay xaar wala prince bu am xaalis boo xam ne mën na ko takk yóbbu ko ca pale ba. waa Nogoy moom fu mu toll dafa leen daan wax naan moom taamuwul ku am xaalis wala buur wala prince moom li mu bëgg rek mooy koo xam ne daf koy bëgg te yàlla tax bañ ko bëgg ndax taaram waaye bëgg ko ngir jikko yi nga xamante ne moo nekk ci moom. waaye loolu tamit taxul woon mu gis kenn margare loolu lépp Nogoy nag loolu naqari ko woon trop mu ko doon jooytu ci yaayam waaye yaayam daan ko defal di dalal xelam di ko xamal que ne na xaar te muñ te xaar yàlla te xam ne lu jot rek yomb. waaye benn bis xaritam bi nga xamante ne moom mooy meilleur ami wam nga xam ne ñoo daan ànd fuñ toll nga xam ne presque sax seen groupe bi ñi ci desoon bariwul moom la ak xaritam boobu ak yeneen quelques personnes rek kooku moom lañ war a maye mu dem sëyi mu am jëkkër. Nogoy nag bi mu yëgee loolu mu daal di mer loolu amoon fiiraange gu rëy a rëy ci xaritam boobu waaye amoon naqar gu rëy a rëy eenoon ko trop nag daal di jël décision nag ngir ne day yàq mariage boobu ndax di seetaan mukk xaritam boobu di ko njëkk a am li nga xam ne mooy borom kër. ci noonu la décidé ngir yàq mariage bi ndax daal moom nee na du seetaan mukk xaritam bi di ko njëkk a am jëkkër te moom moo ko dàq moo ko gën a rafet moo ko ëppale lépp. mu daal di dem na ci ki nga xam ne mooy faru xarit bi te moo kiy waaj a takk xaritam bi nag mu ngi tuddoon Aïcha mu daal di dem si faru xarit bi ngir fas yéene koo charmer ba waaj topp ko bàyyi xaritam boobu nga xam ne moom la doon waaj a takk. loolu nag jafewul benn yoon ngir Nogoy taar bi nga xam ne moom la ko yàlla mayoon ba nga xam ne képp koo xam ne dem na si yow sax di wane mbëggeelam ak cofeelam ci yow da ngay kontaan lool ba mel ne ku tàggoog sa sago. loolu ma daloon faru xaritam bi nga xamante ne ni moom mooy Aïcha ba nga xamante ne ba ko Nogoy proposé loolu daa di nangu ci saase waaye daa di yëgle que ne annulé na takk bi nga xam ne moom la naroon takk Aïcha waaye pare nag ngir ànd ak Nogoy dund ak Nogoy mbëggeel waaye takk ki nga xam ne mooy Nogoy. Aïcha nag bi mu yëgee mbir mi mu daal di am naqar bu rëy rëy waaye am mbetteel gu rëy rëy ci xaritam bi ndax musu woon xalaat ka ne xaritam bi dina ko def lu mel nii waaye am mbetteel gu rëy rëy ci waa ji nga xam ne moo ko naroon takk nekkoon fiancéem ngir wor gi mu ko wor ngir baneen jigéen. mbir mi nag siiw ca dëkk ba waa dëkk bi yëpp choqué ci li nga xam ne moom la Nogoy def waaye mu metti woon leen lool. Nogoy nag bi muy dugg ci waa ji bëgg ko taxul woon waaye ngir yàq mariage u xaritam bi rek moom moo taxoon moo tax ginnaaw bi nga xamante ne nii mbir yi am na mbir mi siiw ca dëkk ba ñëpp yëg ko Nogoy ci la génnaatee ci waa ji nga xam ne waa ji moom bàyyi na Aïcha mi mu naroon takk te Nogoy tourné na tamit wor ko mënatul delluwaat ci Aïcha te Nogoy bàyyi na ko. mbir mi nag ñëpp di ko coow ca dëkk ba waaye Nogoy yamul woon ci loolu kase ndax ginnaaw ba mu jugee ci Aïcha yeneen xaritam yi mu amaatoon yëpp képp koo xamante ne ni doon na ci waaj a mariage rek noonu lay defaat mbir mi day répété wu même chose lay def day jaar ci suuf dem nangu ki nga xam ne moo lay waaj takk ñu génn bañ annulé mariage bi Nogoy bàyyi ko jàll ci leneen mu def ko yeneen ñaari xaritam yoo xamante ne nii même chose la. moom daal ñàkk am jëkkëram gi dafa dem ba jur ci moom loo xam ne comme genre soxor la
dafa mel daal dafa dem ba soxor ne comme que awma li ma bëgg keneen tamit du am li mu bëgg. waa dëkk bi yépp nag commencé di bàyyi xel ki nga xam ne moom mooy Nogay waaye di ko wokkante tamit fu mu jaar waa dëkk bi yépp di ko wokkante di ko xool bëti workat bëti trahir bëti wor ki nga xam ne mooy ay xaritam. kenn amatul ci moom tamit confiance muy xaritam yi daan ànd ak moom yépp dañ kaa mujjee bàyyi mujj na amatul kenn ko xam ne moom lay àndal kenn wóolootu ko kenn wóolootul ànd ak moom mu mujjee wéet trop amatul ku mu àndal nga xam ne da mujj na génnatul waaye ci kër bi rek lay toog ndax bu génnee ñëpp a ngi koy joxoñ ñëpp di ko wokkante ñëpp di ko xoolante mu dem ba loolu nekk souffrance ci moom. ci la ko yaayam nag daal di koy yërëm ndeysaan ci li nga xamante ne moom la nekkee donte ne yaayam sax àndul ak moom ci jëf ji nga xamante ne moom lay jëf xaritam yi waaye li nga xamante ne situation bi nga xam ne ci la doomam ji nekk naqari woon na ko lool. ci la ko yaayam daal di digalee nag ngir mu dem ci benn dëkk boo xamante ne ni xaritam fa lay sëy fa la nekk moom xaritu yaayam am na tamit benn doom bu jigéen ngir Nogay dem foofu noonu nekk fa ab diir ngir mën a changer idée waaye ba xelam dellusiwaat. Nogay nag daal di d'accord ci loolu ànd ci ak yaayam ci noonu la préparé ay bagages am ngir dem nag voyage yi ca dëkk ba nga xamante ne fa la ko yaayam yabal. Nogay daal di commencé voyage am di dox ba daal di egg ca dëkk ba nga xamante ne nii fa la xaritu yaayam boobu dëkk. xaritu yaayam bi nag mi ngi tuddoon Marème waaye mi ngi amoon doom boo xamante ne nii daanaka moom ak Nogay ñoom ñoo maase nekkoon xale bu jigéen bu rafet moom tamit bu yaru woon tuddoon Penda. bi mu eggee nag xaritu yaayam boobu daal di koy dalal accueillir ko waaye yaatal ko tamit doomu xaritam bi tamit doomu tantam bi tamit te mooy Penda moom tamit bëgg ko trop di ko toppatoo waaye jàppee ko comme magam. ñoom daal dañoo baaxoon lool waaye amoon mbégte tamit ci ñëw gi nga xamante ne moom la Nogay ñëw ci ñoom ngir seet si leen. waa dëkk bi nag bi nga xamante ne gis nañ Nogay mu nekk xale bu jigéen bu rafet bu taaru lool nekkoon gan bu ñëw ci dëkk ba ñoom ñëpp tamit dañoo choqué woon fu mu romb rek dañ ko daan xool ngir taar bi nga xam ne moom la yàlla def ci moom waaye ñu kontaanoon torop tamit ci ñëw gi nga xam ne moom la ñëw ca dëkk ba. Nogay nag bi mu ñëwee ca dëkk ba daal di décider nag changer nekkaat beneen nit maanaam bépp jikko bu ñaaw bu nekkoon ci moom bañ kaa topp mu bàyyi ko ci dëkk bu mu jugee mu bañ kaa topp ci dëkk bi nga xamante ne nii fi la nekk mu décider nekkaat beneen nit changer waaye nekk koo xam ne ku sincère lay doon du war benn xaritam du am benn xolu ki ñaan tamit ci ay nitam. noonu la nekkee ci dëkku xaritu yaayam boobee ab diir nag mu commencé nag di duggante waa dëkk ba xamante ak ñoom waa dëkk ba tamit amoon ci moom confiance waaye bëggoon ko lool mu doon jàppale nit yi bu gisee kuy liggéey mu dem jàppale la waaye bëggante woon ak ñoom nekkoon koo xamante ne daal ku yaatu la ku ubbeeku la. ba benn bis nag doomu tantam bi tam mooy Penda daal di koy présenté nag ki nga xamante ne nii moom mooy fiancé moo koy waaj takk te mu tuddoon Ousmane. fiancé bi nag moom mi ngi dëkkoon ci beneen village boo xam ne bokkul ak village bi nga xam ne fi lañ dëkkoon loolu moo taxoon Penda présenté wu ko woon depuis ba fii Nogay ñëwee. Penda nag bi mu leen présenté Nogay dafa gis ki nga xam ne mooy Ousmane rek benn connexion bu garaaw daal di am ci digganteem ak Ousmane tamit am loo xam ne mi ngi koy yëg ci xolam. waaye Penda moom xamu ci woon dara ci noonu la ki nga xam ne mooy Nogay commencé nag di gisante ak ki nga xam ne mooy Ousmane si gisante yoo xam ne sax Penda du ko yëg nga xam ne dañ daan daje di waxtaan di gisante te Penda du xam ne sax ki koy waaj a takk te mooy Ousmane mi ngi ñëw si dëkk bi bay gisanteeg Nogay. gisante yooyu nag dem ba daal di jur mbëggeel gu sincèroon seen diggante ñoom ñaar Nogay daal di bëgg Ousmane waaye Ousmane tamit daal di koy bëggoon lool. waa dëkk bi nag commencé nag di seetlu ko ne Ousmane li muy ànd ak Nogay mu ëpp li muy ànd ak ki nga xam ne moom la war a takk te mooy Penda. noonu la rumeur yi demee ba egg ci Penda tamit daal di am choc bi nga xamee ne yëg na loolu waaye daal di dem ci Ousmane nag ngir demander ko ay explication su la ko Ousmane xamalee que ne moom kat dafa dem ba am ay sentiment ci ki nga xam ne mooy Nogay moom la bëgg te moom sax la bëgg a nekkal ngir takk ko. Penda nag daal di am mbégteel gu rëy ci Nogay waaye ci ki nga xamante ne nii mooy fiancé bi te mooy Ousmane ngir wor gi nga xamante ne nii moom lañ ko war mu amoon naqar lool waaye ci la décidé tamit daal di génne ki nga xam ne mooy Nogay kër gi ngir mu delluwaat village bi nga xam ne fa la jóge woon fa la dëkk yaayam tamit daal ci ànd ak moom ndax mënut a comprendre li Nogay def ndaka la ko nit manee ci noonu la Nogay moom tamit daal di dajale ay bagaasam ngir ñibbi fa nga xam ne fa la jóge woon waaye ànd ak gàcce gu rëy ngir ñi nga xamante ne ñoom la wor liñ ko defal lépp ci lu baax ak dalal giñ ko dalal accueillir mu fay leen lii tey waaye li mu am gàcce yëpp mi ngi xalaat que ne tamit
mën na am beneen sens ngir dund li nga xam ne moom la bëgg, ngir ki nga xam ne mooy Ousmane tamit yëg na ci moom bëggeel goo xamante ne yëgu ko woon ci kenn ci ñuy jàll ci ginnaaw. Ousmane tamit décidé ngir ànd ak moom gunge ko ci dëkk ba nga xam ne fa la dëkk, waaye présenté waale comme ku pare ngir takk ko. ci noonu la ñu àndee ñoom ñaar ngir dellu fa nga xam ne fa lañ dëkk muy Nogaye ak Ousmane. bi ñu àggee nag Nogaye daal di présenté yaayam ki nga xam ne mooy Ousmane, waaye xamal ko ne ñoom ñaar dañoo bëggante. Ousmane tamit xamal ko ne dafa pare ngir takk ko ngir Nogaye nekk soxnaam, waaye Nogaye waxul benn yoon yaayam que ne dafa wor doomu tantam boobee te mooy Penda que ne Ousmane yi moom la bëggoon takk mu wor ko comme ni nga xam ne noonu la ko doon defee ci dëkk bi rek. yaayam nag daal di kontaan lool ci nouvelle bi, ndax loolu la ko doon ñaan, loolu tam la yàggoon bëgg. ci noonu lañ commencé préparation mariage bi. waa dëkk bi yëpp tamit am mbégte ci nouvelle bi nga xam ne moom lañ dégg que ne Nogaye day marié, ndax daal jàpp nañ ne Nogaye changé na, mel na beneen jikko boo xamante ne bokkut ak bi mu bàyyi woon ci dëkk bi. ñu daal di commencé nag di waajal préparation mariage bi. ci noonu lañ waajalee ba nga xam ne jouru mariage bi ñëw na, waaye jouru mariage bi mu ñëwee nag Nogaye daal di sañsee lu rafet rafet, mbokk yëpp daal di ñëw, famille yëpp tamit ñëw. yaayam sax yëgaloon na ko xaritam boobu nga xamante ne fa la Nogaye demoon ak doomam bi di Penda, waaye ñoom ñëwuñu, waaye yaayam bu mu xamut lan mooy xaw ba ñooñu ñëwuñ ci takk gi. ki nga xam ne mooy mbokki Ousmane tamit ñoom ñëwoon nañ, waa dëkk bi yëpp génn tamit. ci noonu lañ amalee mariage bi. ñu daal di commencé nag di def ambiance, waa dëkk bi yëpp kontaan, waaye Nogaye kontaan lool ak jëkkëram ji nga xamante ne ni mooy Ousmane. waaye dañoo nekk ci ambiance ba mu yàgg rek Nogaye jékki-jékki rek mal ne ku tàggoo ak sagoom, jékki-jékki rek daal di yuuxu gu foor a foor, waaye di summi yéreem yi, di dindi bagage yi nga xamante ne ni moom la yor di sànni, waaye di mel ne day gis loo xamante ne ni ñi nekk foofa sax gisuñu ko. mu commencé nag di wax ay wax yoo xam ne kenn comprendreul, di yuuxu. ci la nit yi nag daal di jaaxle, ay mbokkam, yaayam ak jëkkëram ji nga xam ne moo ko takk te mooy Ousmane, ñoom tamit nag ñu daal di daw si gaaw di ko dalal, di ko laaj, ndax ñoom tamit xamuñ li xew. ci la nekkee di yuuxu ba mu yàgg mu daal di crise, daal di xëm. ci noonu lañ ko jëlee nag daal di koy dugal ci biir, waaye daal di jaaxle lool. noonu la xew ba tasee, mbokk yi tamit te mooy yaayam ak borom këram ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñëwoon ci takk ga, ñoom ñëpp daal di jaaxle, daal di choqué ngir li nga xam ne moom moo am. waaye Nogaye ba mu yeewoo mu mel ne ku tàqalikook sagoom, mu mel ne kuy def daal yëfi dof. ñoom tam ñu daal di xam ne kii dafa tàggoo ak xelam. ci noonu la yaayam dawee ci benn ñaankat boo xam ne dafa nekk ci dëkk ba ngir mu woo ko, ngir mu xoolal ko lan moo jot doomam. ñaankat bi nag bi mu ñëwee mu daal di xool Nogaye, waaye mu xamal leen que ne Nogaye dañ ko liggéey, maanaam dañoo yóbbu xelam tàqalee ko ak xelam. daal leen xamal nag que ne ki ko def moom rek moom moo ko mën a dindi. Ousmane nag daal di comprendre, xam kan moo war a teg lii Nogaye, kan moo ko war a def lii. ci noonu la Ousmane commencé nag di jooy yu metti, di expliquer ki nga xam ne mooy yaayu Nogaye li nga xam ne moom lañ def Penda te mooy doomu xaritam boobu, moom ak Nogaye wor gi nga xam ne moom lañ ko wor. ci noonu la expliquer yaayu Nogaye que ne kenn warut def Nogaye lu mel nii ku dul Penda mi nga xam ne moom lañ wor. yaayam nag daal di choqué, am lu ko metti, am naqar gu rëy rëy, ndax yaakaaroon na ne doomam changé na, bàyyi na jikko ji nga xam ne moom la nekkee woon, waaye ndakate fam demoon lam fa def moo gën a pire sax lim bàyyi woon ci dëkk bi. ci noonu la Ousmane décidé ànd ak ki nga xam ne mooy yaayu Nogaye ngir ñu dem ca dëkk ba ngir baalu ji àq xaritam boobu ak doomam bi, ngir doomam xelam mën a dellusiwaat. ñu daal di dénkaane Nogaye ci mbokk yi, jëkkëram te mooy Ousmane ak yaayam daal di ànd nag ngir dem ca dëkk booba ngir baalu ji àq ki nga xam ne mooy Penda ak yaayam. waaye bi ñu eggee, bi ñu leen expliqué li nga xam ne moo dal Nogaye, yaayu Penda dafa mer, daal di dal ci kawam, xamal ko ne ko waroo woon def mukk lu mel nii, ndax nit du la def lu bon mukk nga topp ko ci. waaye daal di koy digal ngir mu gaaw ñu ànd mu wan leen fa nga xam ne fa la ki nga xam ne moo ko defaral liggéey bi, ngir mu toj ko ngir Nogaye xelam mën a dellusiwaat. ci noonu lañu àndandoo ñoom ñëpp, waaye Penda bi mu leen yóbbee ci waa ji nga xam ne moo ko defaral liggéey bi, biñ demee ba jub kër bi rek dañoo daal di fekk mbooloo mu bari mu nekk foofu noonu, ñu daal di jaaxale ndax xamuñ li xew. bi ñu eggee ñu daal di laaj kenn ci ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon, ñu xamal leen que ne waa ji nga xam ne moo dëkkoon fii nekkoon ab ñaankat kat dañ koo rey ci reyin bu ñaaw a ñaaw. Penda daal di choqué, der bopp bi daal di tiit, waaye ñi mu àndaloon te mooy Ousmane ak yaayu Nogaye bi ak yaayam tamit ñoom ñëpp ñu jaaxle, am njàqare gu rëy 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 rëy.
ci noonu lañ décidé nag daal di dellu ji ca kër ga ngir uti ji beneen solution ñu daal di nag fas yéene ñibbi ca dëkk ba nga xamante ni fa lañ jóge woon muy Ousmane ak yaay Nogay bi waaye ba ñu eggee dañu leen a xamal que ne Nogay kat dafa jékki-jékki rek génn taañaañal dem dugg ci foora bi kenn xamul sax fan la jaar ñu daal di gën a amati naqar nag waaye commencé di ko wër bu métte métti mun ñoo fexe ba teg ko bët noonu nii lañ ñàkkee li nga xam ne mooy ay nouvelles Nogay xamuñu ci lan la ne mu nekkoon histoire bu yéeme woon bu doyoon waar lool bu amoon ca dëkk ba boo xam ne xale yi mujjee juddu Nogay lañ leen di jox exemple ngir ñu sàmm amitié waaye di moytu tamit li nga xam ne mooy wor li moo nekkoon seen histoire tey bu fekkente ne neex na leen bu leen fàtte like vidéo bi ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk suñu koy njëkk a jot jërë ngeen jëf ba baneen